xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. président de l'Assemblée nationale bu Sénégal El Malick Ndiaye jamono ji ñuy wax ak yéen kon dimanche juróom-benni fan ci weeru avril ma nga fële kon ca Ouzbékistan dina jaajëfal baax a baax ci ànd ak ñun ci chaîne bii di Buzz 221 HD dimanche 6 avril fukki fan ak 6 avril di juróom-benni fan ci weeru avril ay travaux yu ñuy amal ci 150e assemblée di l'union interparlementaire UIP loolu yi di am jamono ji dafa ñuy wax Takene nekk ca Ouzbékistan loolu yi war a am alterné juróom-ñaari fan ci weeru avril. loolu yi kon ci kanam ñi nga xam ne ñooy ay homologam ñu war a jóge fu nekk ci àdduna bi débat général bi nag daal war naa am nekk 150e assemblée loolu yi thème bi war a nekk action parlementaire en faveur du développement social et de la justice sociale waaye nag ci ginnaaw lu jiitu intervention boobee nag daal wala sax lu jiitu intervention officielle boobee moom président El Malick Ndiaye daal daan nay yëkkati ay kàddu ci ab waxtaan woo xam ni séq na ko ak taskatu xibaar yi nekk foofee moom daal bi nga xam ne rek muy dugg ci salle bi ci entrée bi daal moom El Malick Ndiaye bi ko média yi daal taxawloo di ko nag posé ay question ci boobu la plénière moom mi daan nay am ab essence ak ñoom ñooñee di wax daal ci li nga xam ni solo si nga xam ne justice daan na koy am ci li nga xam ni moo di société waaye tamit ak relation internationale waaye tamit daal di fàttali ni daal justice moom mooy li nga xam ne rek mooy sookalu jàmm maanaam daal mooy li nga xam ne kon moo di laytaayu jàmm. ci après midi bi sax moom président El Malick Ndiaye bii daal daan nay am nag entretien boo xam am na ko ak délégation parlementaire bu britannique loolu yi nag daal ñu waxtaan ci li nga xam mooy renforcement des relations bilatérales et la coopération interparlementaire mu nekk nag ay discussions yoo xam nag daal daan nay am ab daan nañ ci sax créer ab groupe d'amitié entre les deux parlements et la programmation de la visite de travail kon loolu yi moom moo daal di xew ca fa nga xam ni moo di Ouzbékistan ba tey dañuy wax ci mbir moo xam ni daan nay xew tey jii ci toile bi loolu yi nag mi ngi dox ci diggante ki nga xam ne moo di Pape Malick Ndour ak Waly Diouf Bodian mu nekk nag ab échange boo xam ni am na seen diggante te ñu baree bari di ci wane seen ñàkk d'accord ci ni nga xam ni noonu la mbir di demee même bu dee dañoo soxla sax li nga xam ni moo di ab débat ci wàllum démocratie waaye tamit ci public bi dafa mel daal façon bi nga xam ne moom la ko DG port autonome de Dakar bii di defee ñu bari ñu ci wane seen ñàkk d'accord ndax fonction yi nga xam ne occupé na ko ndax Pape Malick Waly Diouf Bodian koo xam ni yow DG nga maanaam bokk ci ab gouvernement ñu am président bu yees mu daal lay fal nga bokk ci nguur yi bokk tamit ci ñi nga xam ni ñoo àndoon ak moom di ko jàppale ba mu falu ñu bari dañoo jàpp ni baaxul pour muy dugg ci li nga xam ni moo di justice ni muy doxee maanaam ni justice di doxee moom wari ci dugg parce que su boobaa dafay mel ni dafay nekk di teg pression li nga xam ni mooy justice bi te rawatina moom bu ñuy wax dañ naan ci pouvoir exécutif bi la bokk parce que moom moo jiite port autonome de Dakar donc ñu bari jàpp nañ ni ci li nga xam ne noonu la justice di doxee wuru cee wax waaye tam parfois dafay mel ni moom mii daal dafay bëgg a nekk di def ay attaques yoo xam ni kenn du xam li mu ci jublu ndax moom Pape Malick moom Waly Diouf Bodian mii daal dafa attaqué Pape Malick Ndour di ko woowee sax ancien chef de bande ci poste bi nga xam def na ko ci page Facebook am daal mi ngi koy woowee ancien chef de bande maanaam daal koo xam ne ab chef de bande nga woon waaye daal koy tuddee nag futur justiciable de la haute cour de justice maanaam daal di wax ne kon futur justiciable la ca haute cour de justice ba nga xam daal moom daanaka mi ngi dëggal ni haute cour de justice kon am na ci lu mu téye loo xam ni mën naa teg ci yoon ki nga xam ne moo di Pape Malick Ndour te loolu jàpp naa ne même bu dee am na du ci Waly Diouf Bodian lañ ko waroon a xamee parce que nekkul nit boo xam ni moom moo war a joxe boobu la information même bu doon lu am la parce que moom yoonam nekkul ci li nga xam ne noonu la justice di doxee parce que liggéeyewu fa te dafa bokk ci li nga xam ne moo di nguur bokk ci pouvoir exécutif bi te bu ñu waxee séparation des pouvoirs dañuy wax exécutif législatif et judiciaire moom mii loolu la wooye ki nga xam ne moo di Pape Malick Ndour ba pare daal di koy woowee nag daan ni dafa jeexal ay cartouches yi nga xam ne am na ko ci délinquant en liberté loolu yi moo tax kon muy tenté di attaquer nag le président de la république loolu kon la Waly Diouf Bodian daal di publier daal koy jeexal sa daan ni postera bien qui postera dans le temps du peuple en politique il faut savoir en finir dès qu'on le peut sans état d'âme loolu yi la Waly Diouf Bodian daal di publier ci page Facebook am bi mu defee loolu nag Pape Malick Ndour daan nay génn daal di koy tontu Pape Malick Ndour daan nay génn daal di koy tontu même bu dee Pape Malick Ndour aussi génn na kon daal tontu Waly Diouf Bodian nan leen ñëwal sax ci li nga xam ni moom la Pape Malick Ndour daal di wax moom mi daal dafa daan ni moom gisul dara ci lu garaaw nag ci li mu wax nee na ab séeréer la rek boo xam ni dafa nekk di tooñ ab joolaa moom séeréer Pape Malick Ndour daal nee na ab séeréer la rek bu nekk di tooñ ab joolaa loolu la daal xam ne mun nag yow dama laa baal maanaam daal ni ko yow moom dama laa baal ci bêtises yi nga xam ne def nga ko ci lu weesu ak ci jamono jii ak li nga xam ne sax yaa ngi koy xalaat ci sa ay xalaat yu gàtt te defagoo ko ni ko baal naa la ko ni ko nag bul tiit loolu yi moom ni ko la amnistie boo xam ni mën nañ ko abroger
wala xeet yooyu noonu daal ab geste de compassion la boo xam ne sa cousin séeréer moom moo la ko defal. daanaka waaye yow nag mi nga xam ne yaay chef de sécurité autoproclamé bu Pastef daal du ma wax ak ab agent des rondes improvisé au siège de l'APR. daa ci rek daal am na bojaa boo xam ne nag moom mii kooku moom vrai chef de sécurité la waaye nag xëy na sax bis dina ñëw daal ma mën koo tontu moom mu tontu la waaye nag xaaral tuuti rek nga continuer di jouer les visites de salon ndax loolu yi jàpp na la lool ci jamono boo xam ne nag port bi mi ngi nekk ci ay jafe-jafe kon loolu yi moo nekk li nga xam ni moom Pape Malick Ndour looloo tontu Waly Diouf Bodiang ginnaaw bi nga xam ne daan nañ wax yooyu lay mbir. chroniqueur bii di Badara Gadiaga moom mi tamit nga xam ne ginnaaw lu coow lu bari woon na ci moom lool ci jàkkaarloo bii ñu wees daal daan nay réagir ci génn bi nga xam ne jiitu réew mi daan na koy génn ci 4 avril bi ñu weesu. moom mi daal Badara Gadiaga daan nay gis ni daal ki nga xam ne moo di Diomaye nag exercer wul dëgg-dëgg daal ay fonction maanaam daal ay fonction moom daal exercer wu ko dëgg-dëgg dafa mel ni sax koo xam ni assumé wu ko waaye nag daal muy wax ni sax jamono bi nga xam dafay wax ni rek dafa bëgg ki nga xam ne moo di Ousmane Sonko mu am ay pouvoir yu ëpp yi nga xam ne am na ko daal moo tax muy wax ni daal moom mi ngi réclamé nag li nga xam ni moo di président am mu ni je ne le sens pas maanaam sentir ma ko daal loolu kon dara déclaré ginnaaw bi nga xamee ni sax ñëwaat nañ ci nomination Samba Ndiaye bi nga xam ni ba tey loolu yi jotagul li nga xam ne moo di décret moom Badara Gadiaga daal jàpp na ne président dafay jëf jamono ji comme simple intérimaire rek loolu yi kon moom la Badara Gadiaga daal di xamle ci mbir mu doy waar ñu daal di koy tiitre daal ni loolu daal dafay mel ni rek ñoo xam ne dañuy jëfandikoo li ñuy wax justice populaire ab scène bu doy waar lool boo xam ne scène bu bari ay violence la moo daal di xew samedi ca quartier Daaru Rahman ca Rufisque ay jeunes yoo xam ne daal dañoo ligoté kenn ci ab poto wala sax ci ñaari poto yoo xam nag ay poto électrique la maanaam ñi nga xam ne day am courant kooki nekk sax koo xam ne daal da doon jël lu mu moom maanaam ab sàcc yi ci ginnaaw ba nag ci la ñu fàtte li nga xam ne moo di bakkanam victime bi nag ba tey identifié wuñ ko mais daal nañu ci jàpp enquête ca police centrale bu Rufisque ngir mën a xam mbir moomee ana naka la demee. le syndicat des professionnels de l'information et de la communication du Sénégal SYNPICS ñoom ñi samedi juróomi fan ci weeru avril ci atum 2025 daan nañu amal seen fukk ak benneelu congrès ordinaire ca maison de presse bu Babacar Touré. loolu yi daal di xewee ca Dakar mu nekkoon nag ab rendez-vous bu mag lool boo xam daan nañ koy def ci ab élection boo xam ne am nañ ko kon ngir fal ab secrétaire général national et de la ak daal taxawal tamit li nga xam ni moo di bureau exécutif national ñu koy woowee benn ñaari candidat ñoom ñoo ci nekkoon ci boobu lépp jàmm ca foofee ngir nag daal di wut ki nga xam ni moo di Mamadou Bamba Kassé mu jiite woon foofee depuis 2019 Moustapha Cissé nga xam ne moom moo représenté woon li ñuy wax section SYNPICS ci RTS ak Ndiol Maka Seck nekkoon section du Soleil ñoom ñaar ñii daal ginnaaw bi ñu demee ci élection yi bulletin secret la doonoon Moustapha Cissé mii moom moo daal di gagné avec 28 voix contre 19 voix kon ki nga xam daal moo di challenger am wala sax ki mu doon jàmbaarool 19 voix rek la daal di am ci boo xamee nag 47 personnes kon daan nañuy voté kon moom mi daal ñu xam ne Moustapha Cissé kon moom moo nekk secrétaire général national de SYNPICS bu bees ngir am mandat bu toll ci juróomi at di leen jaajëfal bu baax ci ànd ak ñun chaîne bii di Buzz 221 HD di saako ngeen abonné suñu chaîne YouTube activé cloche notification bi pour bañ a rater suñu yeneen vidéo jërë ngeen jëf